I will do melon yangi. Wa ban jaddu ko la wara way ma aw fi wala ma aw fe ay ben diw rek ci dess deug bi neex na tay way bu mako jaay rek dem ñu duway ay ma diw way xaram ma jaar ay wa diw ben ci dess ay wa diw ben ci dess tay la la xalis neex na ben ci dess tay la la diw yaangi de kenn wexatul bu kenn na nga wex ci sedd bi ban ma gisee kuy wex sax rek may jaaxal ay wa diw